xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. climat social bi daan nay tàng lool ca université Assane Seck de Ziguinchor di UAS-SED loolu nag daal moom université ba daan nañu génne ab communiqué ngir nag daal di coordination locale boobee ak syndicat autonome ya fa nekk di xam leen nag daal ñoom ñi dinañ amal ab 48 heures boo xam ne grève lay doon ngir xeex ci ab situation boo xam ne daal jàpp na ni situation la boo xam ne situation bu inqualifiable la maanaam situation la boo xam ne nag daal bu doy waar la rawatina nag ci mutisme bi nga xam ne direction bi daan na koy am année 2026 kon daan nay démarrer ci ab signe de contestation ci université Assane Seck coordination ba di SAES ak UAS-SED bii nag daal ñoom ñi daan nañuy wax ni daan nañu wan daal li nga xam ne métti na leen rawatina nag ci ab session boo xam ni ab crise défaillante lañ ci gis selon le bureau de la coordination les difficultés rencontrées lors du dernier trimestre 2025 loolu nag daal daan nañu xam ne ni loolu yi moo tax kon début d'année bi mu commencé di aggraver nag daal par absence totale de dialogue de la part des autorités universitaires coordination yu SAES yi nag daal ñoom ñi daan nañu marqué par sa plus vive indignation et dénoncé avec la dernière énergie le manque de la communication de l'administration rectorale waaye ba tey ñoom ñi syndicat bi nag daal di fustiger le syndicat dans son mot d'ordre face à ce qu'il considère comme une fermeture au dialogue. Les enseignants ont décidé de durcir le ton kon daal mbir maa ngi noonu ci Assane Seck moom foo sànni mbattu mu daal di teg commissariat d'arrondissement de Ndorong daan nañu procéder ci guddik 31 décembre 2025 1er janvier 2026 interpellation de 5 individus ñu fekk leen ñu yor ñeenti kilos yamba safran indien li ci gën a garaaw nag interpellation boobu mi ngi am ginnaaw ab exploitation ci ab renseignement bu ñu jot opérationnel ginnaaw ba ñu daal di xam leen ni foofee daal ab trafic de drogue daan na fay am ci ab domicile bu nekk ci 6 à 5 ci loolu yi fa la ñu amalee intervention ba ñoom éléments yi daan nañ leen di bett ca néeg ba ñuy tux yamba ca tux boobee ñaari jigéen la woon ak ñetti góor ba ñu xoolee néeg ba nag ginnaaw vérification wala ab fuy bu fa amoon daan nañ fay fekk ñu yor lu toll ci ñeenti kilos yamba defoon ko ci ab sac le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye samedi daan nañ réagir ci qualification Lions yi astafurlah Soudan lañ jàpp dóor ko ñetti bal ci benn Abdallah moom moo dugal mi ngi noonu Abdallah moom moo dugal ab enroulé moom Abdallah ci boppam ginnaaw bi nga xamee ne dugal la Pape Gueye moo ko fa fekk dugalaat Pape Gueye ñëwaat dugalaat sëñ Ibrahima Mbaye moo dugal ñetteelu bi ba ci loolu yi suñu diggante ak Soudan président daan nay saluer courage bi nga xam ne am nañ ko rawatina sens de collectivité bi nga xam ne Lions yi am nañ ko nee na suñu Lions yi nag daan nañuy tontu ci liñ doon xaar ci ñoom ci rendez-vous bu am solo boobee maanaam daal daan nañ koy teewe def liñ doon xaar ci ñoom waaye nag daal koy def ak autorité nee na état bu huitième finale yi kon jàll nañ ko loolu la bind ci page Facebook am daal koy àggalee nag ca maîtrise bi nga xam ne am nañ ko ak courage bi ñu am ak sens de collectivité bi ñu am moo tax mu ni loolu yi daal mooy vibrer le Sénégal waaye nag ba tey daal moom mi ngi fàttali nag daal nation bi ñi ngi accompagner Lions yi loolu yi kon ak fierté ak confiance loolu yi da daal tëjee ci diggante soupçon de corruption présence des produits primés et pression administrative mbirum Softcare daan nay am beneen tournure bu bees loolu bu ñu sukkandikoo le journal Libération ñu xam ne daal ci mbirum santé publique dafa nekk en jeu le silence des autorités et le traitement infligé aux lanceurs d'alerte le docteur Moussa Diallo daan nay soulever des graves questions bu ñu sukkandikoo ci Libération nag daal muy xam ne ni l'origine du dossier ne souffre d'aucune ambiguïté à 2 reprises l'inspection pharmaceutique dirigée par le docteur Moussa Diallo a formellement identifié la présence des produits primés au sein de la chaîne de production de l'entreprise Softcare inspection yooyu nag daal ñoo di confirmer des alertes initiales d'un ancien employé licencié pour avoir tenté de prévenir sa direction waaye ci loolu nag daal ay risques encouris moom moo daal di am malgré gravité yooyu yëpp nag daal ab situation bu surréaliste moo ci am ndax daan nañu xam ne ni ci loolu yi ñoom ñi daan nañu génnewaat ab communiqué wax entreprise bi ni ko mën naa continuer ay activité am te loolu nag daal lu jiitu ñuy transmettre beneen seconde rapport boobee la maanaam kon rapport bu mujj boobee inspecteur Softcare bii nag daal moom mi mbir ma bi mu xewee non seulement daan nañ ko commercialiser boobu la mbir waaye tamit organiser également des séances de tests gratuites au mépris des principes de précaution loolu yi la Libération daal di xamle
30 décembre dernier dossier bi daal di am ab nouveau palier dans l'absurde. Au lieu de recevoir les honneurs pour avoir protégé la population, le docteur Moussa Diallo mii de nga xam ni ay honneur la waroon jot ci protéger bi nga xam protéger na askan bi dañ koo jox ay demande d'explication ñoom hiérarchie yi ci ginnaaw bi nga xamee ni daan nay briser devoir de réserve et d'avoir évoqué des tentatives de corruption dans la presse wax gi mu wax nag daal lañ ko bëggoon a ger ci presse bi daa mel ni neexul ay njiitam. ci réponse bi Libération docteur Diallo daal nay démonter point par point accusation yi nga xam ne nag daal lañ koo teg ci kawam rawatina ci lu jëm ci mbirum corruption bi nag daal réaffirmer avoir été reproché à 4 reprises par des émissaires chinois pour être corrompu neen nag daal kon ñeenti yoon ñëw nañ ci moom ngir daal di koy ger waaye nag nee na moom mi nangu ko mosu ko woon nangu benn yoon. Directeur général bu l'ARPR bii nag daal contrairement aux accusations portées contre lui sur la communication, il justifie sa sortie médiatique par la stratégie de l'injoignabilité organisée par l'ARP après la publication de leur communiqué sur le devoir de réserve. Docteur Diallo mi daal fàttali nag ab principe éthique fondamental, l'obligation de réserver sa sévage devant une menace imminente de santé publique neen nag daal kon réserve boobee amatul ginnaaw boo xam ni menace daan nay am ci lu jëm ci wàllum wér-gi-yaram askan wi. Libération di introsé wu également ci le silence du ministre de la santé et de l'hygiène publique. Ministre de la santé ak hygiène publique noppi gi mu ci noppi daal Libération moom mi ngi ciy laaj mu ni où est passé le ministre, fan la ministre bi nekk, ministre de la santé et de l'hygiène publique ginnaaw bi ñu annoncé ab enquête conjointe avec le ministre commerce bi nga xam ne nag daal moom mi nga xam ne kon ke ab jaaykat la ak yooyu kon ci moom la aju ay nombre observateur au vu des rapports de l'inspection déjà disponibles. Les autorités de tutelle sont devenues aphones. Silence du ministre alors que le produit suspecté d'être dangereux mi ngi ci marché ba tey ñu koy jaay mu nekk nag ab dimension boo xam ne bu doy waar la lool. Discours bi nga xam ne Diomaye daan na ko def ci at mu yees mi daan nay annoncé woon ab série d'actions bokk na ci ab projet de loi de révision constitutionnelle face aux critiques d'un parti de l'opposition qui appelle à un référendum. Directeur exécutif de la section d'Amnesty International Sénégal di ay Sénégal Seydi Gassama nee na mi ngi ko xamal le 3 janvier voie parlementaire bi nañ ko tànn moo gën ñuy dem ci ay référendum ndax nee na réew mi amul xaalis nee na état bi warut a jël ay milliards ci jamono boo xamee ne réew mi jamono ji daal dañoo nekk ci ak guuta amuñu xaalis ñu naan dañuy organiser ay élections yu ni mel moom directeur bii nag daal daan nay jàppale ay modifications war nañ koo def ngir apporter au code électoral pour mieux protéger les citoyens en permettant que la déchéance de tout droit soit au préalable prononcée que par un juge la suite d'une condamnation pour les infractions les plus graves au premier semestre 2026 selon le chef d'État. Projet de loi yi nag daal dinañ ko yóbbu ci Assemblée nationale ngir daal di koy mën a amal ab révision de la constitution, cour constitutionnelle au conseil supérieur de la magistrature jërë ngeen